Salam alaikum. Man la Khadija Mahécor Diouf, coordonnatrice départementale du mouvement Jigéenu Pastef de Guédiawaye. ma nekk fi nag di wax tey en tant que membre de la coordination communale de Pastef Golf Sud bi nga xam ne ci département de Guédiawaye la bokk. ñun nag dañu bokk ci Pastef muy parti boo xam ne dafa décider def la politique autrement ñu am ay activités yu bëri yoo xam ne boobu ba léegi ñu ngi ko dëkkmal. defe naa gis ngeen fi les vacances agricoles patriotiques yi nga xam ne président Ousmane Sonko daf ko lancé ci début juillet ñu def ko am ci succès bu rëy jublu nag ci ay activités citoyennes yoo xam ne dañ ko bëgg am ci suñu ay gox mu doon ay activités citoyennes sport ak bi nga xam ne tey moo waral suñu taxawaay fii mooy secourisme. secourisme nag dafa doon loo xam ne ñu bëri ci Sénégal dañ ko umpale xam nañ moo bi mais xamuñu lan lay signifier ñu def nag tour ci suñu cité yi suñu gox gi gis ni kër goo dugg rek boo laajtee ndax am na kenn koo xam ne bu ñu gisee kuy def accident vasculaire cérébral muy AVC bi nga xam ne mu ngi lëmbe jamono wala kuy def crise cardiaque wala ku fekkee accident wala nga fekkee lu mel ni malaise ak yeneen yoo xam ne rek dañoo war a mën a am taxawaay bu gaaw dans les premières minutes ñu sauver victime bi ñu gis ne amu fii ñu dëkk loolu sooxe na fi tax nag ñu ne dañuy lancer programme bu nga xam ne président Ousmane Sonko moo ko initié muy ay activités citoyennes sport plus secourisme fii ci Guédiawaye dans la commune de Golf particulièrement ci plage Malibu plage bi nga xam ne tey dañ fiy dajale ay jeunes yu bari ñuy jóge ci gox bi fu ne di fi sangu muy am ay cas de noyade ak ñoo xam ne dañ leen di génn ci géej gi ñu xaw a am ay problème mënuñoo xam nan la ñuy def ba réanimer leen ak yeneen yoo xam ne mu ngi fiy am ay accident yoo xam ne chaque jour day am ci rond point bi ay nit ñoo xam ne dañ fiy football di damm kenn du xam nan lañ leen di aider alors que les gestes de premier secours les premiers gestes comme on dit le premier qui arrive sur le lieu du drame est le premier sauveteur ñu ne dañuy lancer concept boobu fii ci Guédiawaye nar ko nag généraliser partout ci Sénégal ñu nag jànkonteel fi loo xam ne dafa jéggi dayo muy lan muy interdiction boo xam ne dañu ko jox ñun waa Pastef Golf Sud nañu duñ fi amal activité boobu fii ci plage bi c'est-à-dire duñ fi jàngale nan la ñuy sauver ay nit duñ fi jàngale nan la ñuy réanimer ku am crise cardiaque ku am malaise duñ fi jàngale gestes yi nga xam ne képp ku nekk ci këram rek mën na jànkonteel loolu te soxla na xam les premiers gestes de secours doon loo xam ne c'est pas compliqué mais c'est nécessaire que nit ñi xam ko parce que xamuñu ko ñu ni ñu du ngeen ko fi amee du ngeen ko fi amale ñu demander autorisation ñu ni ñu du ngeen ko fi defee ndax fii dañ fa interdire rassemblement. À notre grande surprise nag avant loolu sax ñun ñu décider nag ne pour ne pas braver l'interdiction ndax mënoon nañ ko def nag mënoon nañ dem forcer def ko wala ñu bañ a demander autorisation mais pour respecter li nga xam ne moom la ñu digal mooy la loi dañ ko demander ñu refuser ñu ko ñu toog suñu kër def fa formation bi diffuser ko sur le net. Plus de 15 000 personnes ont suivi cette formation ma xam ne kon loolu amal na njëriñ askan bi ñu toog di def suñu formation ñu xamal ñu ni plage bi nga xam ne dañu tere tey ñu regroupé wu fa am na ay nit ñu fa nekk sax tey di def formation am na ñu fa nekk di def sport am na sax ay club de fitness yoo xam ne tey ñu nga fa di def seen fitness tranquillement te kenn dispersé wu leen ñu ne nag comme ñooñu am nañ sañ-sañu dem fa bay def loolu ñuy def ñun war nañoo mën a am sañ-sañ dem taxaw ne carrément li nga xam ne moom lañ ñuy tere ne ñu duñ fi regroupé wu parce que dañoo interdit rassemblement yi preuve yaa ngi nii ay nit a ngi fii di ko def te kenn waxu leen dara loolu li muy mandargaal rek mooy ñun waa Pastef lañ ko tere wuñ ko ñeneen ndax tey jii fii ci Guédiawaye sama baat ci kaw waa COJER ñu ngi fii di jouer seen match de football tey ci suba lañ def seen rassemblement ce 14 novembre bii ñoom ñu ngi rassemblé wu ñun waa Pastef ñi nga xam ne li ñuy def dafa amal njëriñ askan bi ñun ñu doo leen ko fi defee donc ça veut dire que y a problème dëkk bi boo bokkee Pastef na la leer ni war a def sa activité waroo def massification te ñun dañoo fas yéene nag jàkkaarloog sénégalais yi apporter leen du changement te changement boobu ci liñ koy jaarale ay activités citoyennes ci la bokk te incha allah danañ ko amal danañ ko def dans les règles de l'art mais kenn mënuñu empêcher tey d'aller vers les gens pour apporter notre message parce que ils attendent ce message là ils savent pertinemment que ils ont échoué ils savent pertinemment que Pastef est en train de prendre les problèmes sérieux de ce pays à bras le corps donc il faut que ñu barre leen la route par quelque moyen que ce soit. Est-ce que déposer autorisation? Déposer nañ autorisation. On a déposé notre autorisation depuis le 6
le 6 ba le 14 defe naa minimum 48 heures la ñuy waxoon avant l'événement nous on l'a fait au moins une semaine avant répp rek ngir bëgg a respecter les règles mais malheureusement la veille de l'événement la ñu ko interdire donc c'était une volonté manifeste de nous interdire rassemblement interdite sur la plage de Malibu. Alors que tey bañ fa demee nit ñaa ngi fa rassemblé wu fi y a plus de 1000 personnes aujourd'hui qui se sont déplacées sur cette plage 1000 personnes yoo xam ne formation bi tey mënoon na leen toucher mënoon na leen amal njëriñ bu dee sax benn position latérale de sécurité lañ fay jàng wala nan la ñuy réanimer nit kuy def crise cardiaque wala nan la ñuy defalee nit massage wala libérer les voies aériennes yi nga xam ne tey ñun jàngal nañ ñu ko mu doon lu ñu mokkal dina leen amal njëriñ te ku nekk mën nga ko yóbbu 1000 personnes yooyu suñu demoon seen kër formé fa ku nekk 5 personnes c'est 500 000 personnes 500 et c'est 5000 fois 5 muy 5000 personnes yoo xam ne tey peut-être mënoon nañ leen a laal malheureusement on n'a pas pu le faire. ñu ngi ci du lépp nag la ñuy wax ci kanamu télé mais nag li am ba am mooy Pastef Sénégal laa wax yamalewu ma ko golf dafa décider dans chaque maison mu am secouriste c'est-à-dire que kër gu nekk boo fa duggee suñu bébét mooy mu am benn personne boo nga xam ne dina xam les premiers gestes de secours ñu war ko màggal nag commencé ko ci école yi école primaire yi école lycée yi collège yi fépp fu nga xam ne rek war nañ faa mën a jàngal nit nan ngay def pour sauver des vies dinañ ko def suñu programme don de sang bi c'est dans le même sillage donc ñun dañoo décider faire la politique autrement tey lañ ko bëggoon a lancer fii ci Guédiawaye malheureusement pour des raisons que vous connaissez ils nous l'ont interdit mais nag cette activité là de secourisme di leen ñaan rek ngir yàlla bu ngeen ko jël parce que du seen activité nag parce que boobu ba léegi yéen a ngi fi xalaatu leen ko def donc dañ la ñuy ñaan rek ngeen bàyyi ñu eggale ak suñu sago. Bassirou Diomaye Faye, membre du comité de pilotage, président du mouvement des cadres de Pastef Moncap. gis nga tey sa gars yi ñëw def seen mbir police ñëw ay la yaa doon négocier ak ñoom lan ngeen jot a tënk. lu ñu jot a tënk mooy xam nga confrontation bi pour le moment lu ñu war a mën a éviter la bu fekkee ne mën nañ déggoo ci li nga xamante ne lu jaar yoon la ak lu jaarul yoon kii nañu Sénégalais yi dañu bëggoon tey jël les Sénégalais à témoin parce que dafa am une succession d'événements boo xam ne lu muy wone ñun waa Pastef duñ ko nangu te benn Sénégalais boo xamante ne xam nga lan mooy valeur démocratie ak liberté ci dëkk waroo ko nangu. yàggul dara dañu wax fas yéene woon def benn meeting de massification boo xamante ne Pastef Mbambilor moo ko bëggoon def sous-préfet bu zone bi envoyé leen benn réponse à la demande d'autorisation wax leen ne le 5 octobre le ministre de l'Intérieur dafa prorogé woon autorité bu arrêté buy tere rassemblement yi dans les lieux publics kon seen meeting bi du mën a am waa Louga déposer une demande pour def la même chose ñu servir leen la même réponse yéen a ngi fàttali ko lancé nañ fi le concept de vacances scolaires patriotiques jubluwuñ ci woon lenn lu dul xale yi nga xamante ne tey ren seen quantum horaire Covid bi dafa tax amuñu ko balaa école di ubbi ñu defal leen renforcement de capacité pour ñu rattraper programme bi nga xamante ne raté nañ ko fee ca Nioro inspecteur d'académie bi ne mesure barrière mesure d'hygiène tere vacances scolaires patriotiques yooyu ci commune Nioro ren gi démb rek barke démb fekke na ñun ñëpp près de 5000 élèves wala lu ko ëpp ñoo dem jàngiwaat ci école Sénégal yi fa te Covid baa ngi fi ba tey fii nii ñu nekk ci Guédiawaye Sister Khadija présidente mouvement des femmes du département de Guédiawaye rappelé na ko tey jii nii rek am na benn final ku ne final bu fekkee ne rassemblement du ko weesu tey jii nii rek am na benn responsable fii ci département Guédiawaye bu rassembler les femmes du département les femmes de l'APR waxuma la nag ñi romb ci jalonnement plage li jëlee Malibu wala mu weesu Malibu ba Yoff li fa nekk ci ay nit kenn xamul nu mu toll dañu dul nangu nag te loolu laa doon expliquer aussi le commandant Ndoye mi nga xamante ne moom la ñu mandaté pour mu veiller à l'application de l'arrêté préfectoral buy interdire la manifestation de Pastef ñun ay citoyens lañu à part entière jël la forme d'engagement boo xamante ne militer ci biir parti politique la dañu fas yéenewul
di def suñu activité dans la clandestinité lu ñuy def yëpp fàng la mel ni jantu midi ndax lu ñuy def lu amal njëriñ askan wi la lu amal Sénégal njëriñ la donc amul lenn luñ ciy nëbb te amul lenn loo xamante ne wàccoo ci yoon. mënu ñëw ci plage boo xamante ne ñëpp a ngi def seen regroupement fitness di football di def lu leen neex ñun ñu ñëw ci même plage bi pour wax sénégalais yi bu ngeen gisee kenn koo xamante ne mu ngi fiy lab bu ñu génnee ci ndox mi nii lañ ko war a sauver. pour wax sénégalais yi bu ngeen dee dox ba gis kenn koo xamante ne am na malaise nii ngeen ko war a dimbalee pour wax sénégalais yi bu ngeen nekkee ci biir kër gis kenn koo xamante ne def na fa malaise ndax AVC la ndax leneen la nii ngeen koy dimbalee pour mën a sauver bakkan boobu. kon ñun mënuñu nit ñi di dem foowi ji rassemblé wu ji ñun ñu jóg pour wan leen bu jéeye amee ci biir kër yi wala ci biti kër yi naka la ñuy sauver bakkan yi ñun ñu ñëw di ñu tere bàyyi nit ñi ñuy foo. donc loolu dafa mënul jëm kanam te puisque nag luy répété wu la ça signifie que amatul hasard boo xamante ne moom moo waral comportement boobu autorité administrative yi déconcentré yi di def dañuy jàpp ne dañu recevoir consigne ne Pastef mënul continuer di dawal ay activité am parce que gouvernement bi loolu arrangé wu ko ñun nag gouvernement bi mënul saa yu bëggee def activité politique am notamment président de la République en plein Covid la def tournée économique ñun sénégalais yi en plein Covid lañ dem ci rassemblement fête religieuse yi yàggul dara fii nii ci place de la Nation des milliers de personnes ñoo fa daje pour ñaxtu benn kàddu goo xamante ne président France wax na ko ci France muy le rassemblement contre l'islamophobie man fa laa nekkoon suñu ñeneen ak ñeneen fa lañ nekkoon te kenn terewu ko. kon autorité administrative yi mënuñu bu waa Pastef jógee pour former nit ñi en secourisme et en geste de sauvetage ñu tere leen bu ñu bëggee def seen activité de massification ñu tere leen te yeneen sénégalais yëpp di def seen activité tranquillement loolu mënul continuer ñu fas yéene woon tey bañ a nekk ci confrontation ak police ak force de l'ordre yi parce que dañuy ñëwoon pour wan sénégalais yi bu ngeen xoolee suñu gannaaw li fa nekk ci mbooloo te yéen journalistes yi mën ngeen ci témoigner am nañu ay images yu wane que nit ñaa ngi fa bëri fees fa del dama wax commandant bi dañu leen jox ordre ngeen tere manifestation ci plage bi à tout le monde wala dañu leen wax ne ngeen bu baa Pastef ñëwee bu ñu fi rassemblé wu ñu ne ma tout ce qui est lié à cette manifestation là dañ ñoo wax ne bu ko fi kenn tenir ma ne ko ñii nekk ci gannaaw di def fitness te ñooñu gën a bëri foofu mu ne ma chaque matin wala chaque soir fii laa leen di romb kenn terewu leen dara mais yéen puisque yéen tere nañ leen man ordre bi ma jot dinaa ko exécuter doo leen fi rassemblé wu accident bu amoon fee sax ñu dem fa moo tax ngeen jot a fa groupé wu fii mais sinon lii do am léegi ñuy woo Sénégalais yëpp di leen jël à témoin que lii mënul continuer ñu nekk des citoyens ci biir dëkk bi di jouir entièrement de nos libertés ba pare ñuy singili ñu parce que on menace l'existence d'un régime qui n'a aucune utilité pour la population régime boo xamante ne ci fu ñu toll nii téeméeri ndaw ñoo dem deewi ji ci waax ya parce que amatuñu yaakaar boo xamante ne ñoom mën lañ ko jox ñu continuer dans le même contexte di signer ay accord de pêche régime boobu moo ñuy tere ñun ñu dem waxtaane gi Sénégalais yi pour wan leen fan la ñuy lajjee waxtaane gi Sénégalais yi pour wan leen bu fekkee ne gis nañu lu leen jaaxal ñu mën a def les gestes de premier secours loolu duñ ko nangu te dañu bëggoon rek artu Sénégalais yëpp xam ne lii mu ngi am ci biir Sénégal balaa muy ëpp loxo. ay nañ leen ko géej waaye léegi lan moo nekk perspective yi. perspective yi mooy dinañu waxtaan au niveau supérieur parce que am na programme boo xamante ne tëgg nañ ko bu ngeen fàttali ko président Ousmane Sonko demee ci plage ci littoral bi di def sport am fi dafa am appel bu important bu mu def ne Sénégalais yi obésité bi mu ngi andi ay problèmes de santé hypertension artérielle mu ngi andi problème de santé diabète mu ngi andi problème de santé kon na Sénégalais yi jóg jël habitude di def sport woo leen à la pratique régulière du sport pour mën a defar seen yaram teg si ne leen ne bu ñu jëlee concept bi au niveau du comité de pilotage waxtaan ceeg suñu techniciens yi dañu ne dañ koy boole muy ñett muy sport salubrité ak santé defar suñu concept de sorte que ci même moment bi ci même activité bi dinañ defloo nit ñi sport dinañ def setal te dinañ leen won ne bu ñu gisee lu leen jaaxal ci kenn koo xamante ne am na jafe-jafe ñu am nuñ koy dimbalee le temps que sapeur pompier yi ñëw ku ne xam na geste premier secours importance bu ñu am ndax sapeur pompier ñun ñëpp seede nañu ci fi dara xewee ñu am problème mu egsi ci bi ñu waree egsi ba bakkan rot ci loolu xew na fi xewaat na fi
léegi nag pour nit ñi di bañ a xaar bañ a laal ñoo xamante ne bu ñu leen jàppale woon ba ñu retrouver seen respiration initiale sapeur pompier dina mën a egg si jàmm def lu mu war a def loolu moo tax ñuy former nit ñi pour ñu xam loolu. lii nag xëy na mën na leen jaaxal ñoom parce que seen pratique politique du lii du wax nit ñi dem leen béyi du wax nit ñi dem leen maye deret du wax nit ñi dem leen ngeen jàngal nit ñi naka la ñuy sauver deret naka la ñuy sauver bakkan du dem wax nit ñi dem leen dimbale xale yi pour ñu def seen cours de vacances ñoom xamuñu loolu ci politique. puisque nag loolu population yi rafetal nañ ko lu leen di déranger la parce que bu ñu ñëwee tey xëy na du ñaaw waaye dinañ xam ne ñun ñoo leen inspiré te rëy nañ rëy goo xamante ne bëgguñu topp tànk yoo xamante ne ñu ngi koy wane te yooyu tànk lañ war a taxawee askan wi. Alpha Ba. Félicitations. Merci pour la présence. Merci beaucoup. Merci Diomaye.